dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di Sabadombou yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof Sabadombou wolof rek. asalaamaaleykum mbokk yi teewlu xibaar yi ci Sabadombou tey la gaawu juróom-ñaari fan yi rek gàmmu atum junne ñeent téeméer ñeent fukk ak ñett ci gàddaay gi dëppook gaawu fukk ak ñetti fan yi novembre atum ñaari junne ñaar fukk ak benn noo ngi ci fanweer ak benn fan yi lool yi xibaar yi ci wolof saabal xëy bind ci xëtamu njëkk li gën a fees. xibaar yi ak Asbil Kan. li gën a fees ci xibaar yi xaalis bi ñu natal njiitu réew mi ci atum ñaari junne ñaar fukk ak ñaar yokku na lépp ñetti tamñarit suñu koppar jóge na ci juróom-benn fukk ak juróom-ñetti tamñarit yu teg juróom-benn téeméer tamxarit ak téeméeri junne ak juróom-ñaar ak ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent ak ñaari 15 yegg ba ci juróom-ñaar fukk ak ñaari tamñarit yu teg ñaari téeméer ak fanweer ak benn tamxarit ak téeméeri junne ak juróom-ñeent ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent ak ñaari 15 yënguy saytu gi ci njaayam yi màndal ak garab yu boni caali gi koy wéyal ci wépp ci mbéeraay gi yëngu yooyu tax na ba ñu teg loxo lu toll ci juróom-ñaari téeméeri kilo yamba ak garab yu bari te wuute. ca France njiitu réew mi takkal na Mouhamed Mbougar Sarr raaya ordre national du Lion ginnaaw raaya wi mu jëloon ca jongante gungur atum ñaari junne ñaar fukk ak benn ci téeréem bi di la plus secrète mémoire des hommes. bokk yi li mooy taxañu xibaar yi bés ko teqarñee soxna Ndeye Awa Diop dana fi teew ngir firi fecce xibaar yi biti réew yi ñu jeexale ko xibaar yi tàggat yaram yi Serigne Makhtar Ndaw moo koy firi fecce bu ngeen ne kiis ñi dikk ak yéen ci yaatal gi Dame Diop Sa Touba moo ne ci xarala gi. jërë ngeen jëf mbokk yi dara leen jàmm ci xibaar yi ci Sabadombou di leen jaajëfal bu baax ci safoo ngeen safoo seen xëtu yéenekaay bii di Sabadombou dala ci wolof yem ci wolof di leen fàttali ne mën ngeen teewlool xibaar yi ci rajo Jàmmo FM ca noto guy jàmma téeméer ak juróom-benn yu tombal juróom-benn ak ci rajo Daaru Mooti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent ñi ki ñi leen ko junjee woon ci bopp bay xibaar yi dañ koy door ak lu soxal njël lu atom ñaari junne ak ñaar fukk ak ñaar koppar yi ñu natal pekkub njiitu réew mi jóge na ci juróom-ñett fukk ak juróom-ñetti tamñaret àgg ci juróom-ñaar fukk ak ñaari tamñaret soxna Fatima Zahra Fall dikk na ci num gën a yaatoo. ci nattu njël ci at mi nu jëm di atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar gafakay pekku njiitu réew mi am na yokkute gu toll ci ñetti tamñareet yu teg juróomi tamdareet maanaam jóge na ci juróom benn fukk ak juróom-ñetti tamñareet yu toftal juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak ñaari tamdareet ak juróomi junni ak juróom-ñetti fukk ak juróom ñaar yu toftal juróom ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak ñaar yegg ba ci juróom ñaar fukk ak ñaari tamñareet yu toftal ñaari téeméer ak fanweer ak benn tamdareet ak juróomi junni ak ñeent fukk ak juróom-ñeent yu toftal juróomi téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci sunu xaalis bu nu sukkandikoo ci caabalogu L'Obs njëli ñaari xaaj lañu ko séddale li ci njëkk di sëlëx yi am ci pekku njiitu réew mi te jël daanaka lu ëpp ci xaaju njëli leneen li lañuy jëfandikoo ngir payooru liggéeykat yi di ci jënd ay jumtukaay ak yenn soxla yu sew yi xaaju ñaareel bi lañuy dugal ci lijjanti yi nekk ci moomeelu nguur gi ngir seen ko dox xaaju tamñareet lañu waajal ngir nit ñi liggéeykat yi toppatoo yenn yu sew yi niki noonu meññilu gi càmm gi dugal loxoom. waaw kumba soxna Fatima Zahra Fall caali gi ngi wéy di def yëngu ngir daaneel mboolooy njuuj njaajkati sine bare garab yu baaxul yi ci mbéeraay gi yëpp yëngu yooyu tax na ba caali gi teg loxo lu toll ci juróom-ñaari téeméeri kilogramme yi sine bar ak yeneen xeeti garab yu bon soxna Roqiya Mbay dikk na ci num gën a yaatoo. bi ñu ci mujjee def moo ngi am ci alxames ji fukk ak benn novembre atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn ci ñetti waxtu ci ngoon diggante Touba Saalum ak Daaru Salaam Ñooro ci àllub kër Madiabel bi ndawi caali kër ay bi jot nañu cee jàpp lu bari ci yi ñuy tere ñeenti mbuusi sineebar diisaay bi toll ci ñeenti téeméeri kilogramme war a jar ñeent fukk ak juróom-ñetti tamdareet ci CFA ñeenti mbuusi junniy garab yu bon lépp di ñeenti junniy garab yu baaxul njëg li ñu xayma ko ci juróom fukk ak benn tamdareeti CFA yeneeni xeeti garab yu baaxul njëg li toll ci juróom benn tamdareet ak téeméeri ju nekk juróom benn fukk akuk daamar ci xàllu jàll fay gi lépp di téeméer ak juróom benn tamdareeti CFA pàccub caali gi di GPRRF bu Thiès teg na loxo moom it ca Sandiara ñaari téeméer ak juróom-ñett fukki kilogramme ci senebar bu brown bu ñu tasaare ci fukk ak ñetti saakoy téeméer ak juróom fukk ak ñaari mbuus njëg li xayma nañu ko ci ñeent fukk ak benn tamdareet ak juróom-ñett fukki junni ci sunu xaalis noo ngi gisee jàllalekat bi di ab saamali ci àllub Sandiara bi mu mel ne daf doon xaar ñi moom mbir mi ngir ñu ñëw jëlsi ko lu ñu tëggee ngi wéy caali gi lëkkatoo ceek yeneeni pàcc kaaraange yi ngir mën a jàpp ñi ci laale ak yeneeni kuréeli njublaŋ yi
jaajëfal naa la bu baax soxna Roqee Mbay nu wéy ba tey ci xibaar yi ni ki ñu leen ko waxee woon ci bopp bi Macky Sall takkal na Mouhamed Bougar Sarr raayu ordre national des Lions Abdoul Hakim Dia dikk na ci nu mu gën a yaatoo. moom Mouhamed Bougar Sarr mi jël raayu concours atum 2021 mbooleem bindikat yi ndokkeel nañu ko waaye fii ci Sénégal gi mu juddoo nag ndamam li jur na ay jiixi jaax ndax téeréem bii mu tuddee mbóot yi làqu ci xel yi nit ñi te tax koo jël ndam li dañoo jàpp ne da ciy dooleel góor jigéen ci jamono ja nga xam ne ma nga ca France Macky Paso wu ne ci lootaa benn ndaje ca Paris moo xam ne da ca doon sargal bindikat bi Macky nag li ko yóbbu France mooy teewet ndaje àdduna si te mu jëm ci jàmm. jaajëf Abdoul Hakim Dia docteur Bamba Diagne dinay leeral ci ñàkk a tolloo gi am ci kopparatu xàllu jaar fay gi nga xam ne EFAS juróom-benn fukk ak benn tam ñaret kese la ci dugal ci amuk Sénégal di def ci tollu ci ñett téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti tam ñaret nu ànd ci ak Basirou Lay. docteur Cheikh Ahmadou Bamba Diagne di am ma koomal wax na ci mbiru yoonal ak kopparal seetu gi ñeel xàllu ñaar fay gu Dakar AIBD ay kàddum jëmoon ci taxawalu kopparal gi nga xam ne càmm gu Sénégal moo gën a loru ci ceytu xàllu ñaar fay gu Dakar AIBD muy loo xam ni moom jàpp na ni day wane ñàkk tolloo gu rëy gi am ci diggante ñaari wàll yu ko séq di càmm gi ak EFAS li ñu def lépp ci xàllu yi mi ngi toll ci ñetti téeméer ak juróom-ñett fukki tam ñareet juróom-ñett fukk ak ñett virgule juróom-ñeent fukk ak juróom % ci kopparaluk semb yi mu ñetti téeméer ak fukk ak juróom-ñeenti tam ñareet yu teg ñaari tam dareet càmm gu Sénégal a ko génne juróom benn fukk ak benn tam ñareet yi desoon kese la kërug lijjanti gi di EFAS gàlloo te loolu sax ñaar fukki tam ñareet yu teg juróom-ñetti tam ñareet kese la ci génne ci xaalisu boppam li ci des baat moo ci joxe fukk ak juróomi tam ñareet IFC fukk ak ñetti tam ñareet BAD juróom benn tam ñareet yu teg juróom-ñetti tam ñareet CBAO juróomi tam ñareet ñu xamle itam ni téeméer ak ñeent fukk ak tam ñareet yi xàllu ñaar fay gi génne ci diirub juróom benni at nguurug Sénégal ñaar fukk ak juróom-ñetti tam ñareet rekk la ci jota laal di li lob su xamle mu nekkoon seen naataango Basirou Lay ngir saabal. jaajëf sëñ Basirou Lay kon mbokk yi dañuy dikk ak yéen ponk bi mujj ci xaaju xibaar bu njëkk bi mu soxal wàllum kaaraange ca Kaolack tey bañ a seen a ngi sàkku ab barabu takk der soxna Fagay Sarr dikkaat na ci. bu nu sukkandikoo ci xalifa bi Mamadou Khady Niass ay nit dañuy ñëw ci seen dëkk bi ngir amal fa mbay ak sàmm taxawal nañu ak mbootaayu wattu ngir mu dox ci diggante fere yi ak takk der yi ci pàttali pàcc gi jagoo saytu tuuxiduuna yi jàppoon nañu fi ñaari kuréel defkati ñaawteef ci njublang ci yaari kër yi yëngu ci yónnee xaalis muy Wave ak Orange Money fukk ak ñetti nit jàppoon nañu leen ci lu ñu tuyu jëmoon ci njublang lu tollu ci ñaar téeméer ak juróom fukki tam dareet mu nekkoon seen naataango soxna Fagay Sarr ngir saabal. cant ak ngërëm ñenn la soxna Fagay Sarr kon mbokk yi kàddam yooyu mooy buural xaaju xibaar bu njëkk bi bu ngeen ne gis ñu dikk yéen ci xaajub ñaareel bi ginnaaw bàkk wi lay doon. xibaari biti réew yi ak saabal.com. jaajëf Dame Diop Sa Touba ci xarala gi bokk yi kon dañuy dikk ak yéen ci ponk bi njëkk ci ñaareelu xaaju xibaar yi mu soxal xibaar yi biti réew yi soxna Ndeye Awa Diop lañ ci àndal soxna si ñoo ngi lay dalal bu baax te di la laaj ana fooy dooree xibaar yi biti réew yi. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu di leen dalal ci xibaaru biti réew ak saabal.com dañuy dikk ak yéen ci di gën a fës ci xibaaru biti réew ñeel ñetti ponk lu dooree ko ci Libi mbootaayu réewu àdduna si ñoo ngi artu tegi daan képp ku bëgg xajamal jongante yi njiitu réew yi daje woon ajuma ji ci Paris ngir waxtaan wu soxal Libi ñoo ngi artu tegi daan képp ku nar a xajamal mbaa salfaañe mbaa mbuxum jongante yu nar a amal ci Libi ci ñaar fukk ak ñeenti fani décembre moo xam nga nekk ci biir réew mi mbaa bitim réew bees sukkandiku ci la ñu tënk ci ndaje ma ñoo ngi sàkku itam ci ñu fexe ba jongante jàmbur yi ak njiitu réew yi am ci anam yu mucc ayib yu leer yu dul boddi kenn rawatina nag muy doon luy sax ndax guléet yooyu jongante am fa bu nu sukkandikoo ci tënk yu tukkee ca ndajama ba tey ca Paris ngi artu Moscou ci ne mëneesu la nangu ñuy yabali waay kaaraange saari si ci Mali Paris artu na ci àjjuma ji Moscou ci ne yónni waay kaaraange yu kër gi di Wagner ca Sahel deesu ko nangu keroog ca ndaje ma seen ñaari jëwriñu réew ya doon amal fële ca Paris jëwriñu France ya yore wàllum bitim réew yi di Jean-Yves Le Drian ak Florence Parly ca seen ndaje mu ñu doon amal ca Paris ak seen naataango yi di Sergei Lavrov ak Sergei Shoigu la ñu gën a dogg ci jàpp ne ay yëngatu mën naa amat ca Sahel yooyu day xajamal njëriñu France ak i naataangoom ci xeex wàllu rëttal
te ñoo yore nguur ga foofee ca Sahel lañuy xuppe ci sukkandiku ci doole waaye kaaraange kër gi di Wagner féete ca Russie te ñu duppee leen ay jegeñaale Vladimir Poutine. nu jeexalee ko ci réewum Amérique ñoom ñu ngiy tiit jëf yi ëppi loxo ci Éthiopie Anthony Blinken mi jëwriñu càmmuk réewum Amérique wax na ne réewum Éthiopie tasaaroo ma nga kay yoot te mën naa juri jafe-jafe yuy yàq tund wa bu waa càmm gu amaluli waxtaan ak waay fippu ya Washington nag moom yëgle na daan yu mu nar a teg xare ba ak nguurug Éthiopie mu ngoog lii mooy li fi jotoon a fës ci xibaaru bi ci réew ñu li leen di dig daje ba beneen yoon ndéem soob na yàlla. jaajëf soxna Ndeye Awa Diop ci xibaar yi bi ci réew mbokk yi kon loolu moo bural xibaar di sant bu baax bër gi jàppoon ci liggéey ba mu yem dale ko ci bindikat ya ak toppkat ya di sant bu baax soxna Nogay Jëng mi féeti woon ci lootaaba gi Daam Diop saa Touba ci xarala gi mën ngeen a wéy di ñu topp ci saabal tomb com ak ci lënd gi ak mbaalu jokkoo yi yal na jàmm sax dàkk jàmm nag des koy suuxat ñu yendoog jàmm. saabal tomb com yéenekaay bi leen di xibaar ci làkk wi ngeen nàmp saabal tomb com yëglekaay bi leen di xibaar ci làkku wolof